rek benn nit kenn képp rek ngeen visé ko yéen bi ngeen dalee visé ko ba tey kookoo ngi dem rek di leen bàyyi ginnaaw kookoo ngi prouvé di dem yoonam yéen ngeen di gën a dellu ginnaaw au nom de quoi pour lan yéen te occasion bi ngeen amoon le ministre des finances en personne en chair et en os ñëw ba biir assemblée c'était la première fois bi nga xam te nguur gi falu na ba tey yéen ngeen am majorité yéen ngeen ëpp temps de parole yéen ngeen war a wax lépp waaye kooku doole ko tey jot di ko am njaay joxal jóg ngeen koy saam-saame mais déedéet yéen ñii ñëpp arrangé wuñ leen yéen kenn rek ngeen visé kenn rek ngeen xool kenn rek moo leen teree nelaw kenn rek ngeen bàyyi xel muy Ousmane Sonko na Ousmane Sonko ñëw assemblée Ousmane Sonko la du ñëw Ousse ñëwul mbaa xam nga ne Ousse dem ba Sandaga ca ñi nga xamante ne ñooy marsa ambulant ay jaay ci tali Sandaga def fa li nga xamante ne mooy seen bilan politique am wan ko marsa ambulant moo gën a yomb foofu Ousmane Sonko di ñëw ba assemblée nationale di ko wax ak yéen amul lu muy wax ak yéen amul lu muy wax ak yéen da ngeen di xëccu di siisu bay bëgg a dee te du ñëw xamata du ñëw ndax yàllaa ko dimbali yàllaa ko jàppale yàllaa ko doole Sénégalais yi bëgg ko ba mu yegg sa fi mu yegg sa fi boo amee ay règlement de compte la yoo xamante ne c'est personnel da ngeen di fexe ngeen xam Ousmane Sonko fi mu nekk ngeen fekk ko foofu maa ngeen di xool fu muy dem ngeen fekk ji ko foofu maa ngeen xool li nga xamante ne mooy emploi du temps ngeen fekk ji ko foofu ngeen defanteeg moom règlement de compte bi ngeen bëgg ak moom mais bu fekkee assemblée xaw ma assemblée bi di ñëwaat de après septembre assemblée bi di ñëwaat après septembre Ousmane Sonko mën naa ñëw waaye assemblée bii xoola doolu ko sax seen maanaam Ousmane Sonko yoonu assemblée sax tali assemblée bi sax du ko jaar tali assemblée bi du ko jaar maanaam même bu amoon soxla côté yooyu day def grand tour day wiiri asay def wiiri mais du fa jaar bu fekkee nag seen plénière yeeg seen adduna yëpp fi mu toll da ngeen ko concentré si Ousmane Sonko rek pour mu ñëw assemblée ma ne ko peine perdue xam nga peine perdue la Ousmane Sonko tey bu waxoon tey day dem assemblée ñun ñoo ko daan doo fa dem xam nga tax Ousmane Sonko soxla nañ mu jàkkaarloog yeneen xar-kanam soxla nañ mu jàkkaarloog yeneen ñoo xamante ne ay député lañ yeneen ñoo xamante ne le non honorable dina leen ba à merveille looy jàkkaarloo mais pas yéen affaire du dara de ñun seen yéen ñi fa nekk seen kanam moo ñu neexul bëgguñu leen seen kanam moo ñu neexul moo tax Ousmane Sonko du dem jàkkaarloog yéen naa wax ji fee nag ma ne yéen tëb leen dal leen opposition ngeen bu ñàkk doole ma ne même bu nekkoon loi bi dafa ne Ousmane Sonko par la force dooley mbaam daa war a ñëw ma ne Ousmane Sonko moo ne moom demul moo bañ moo lànk demul du dem moo bañ moo lànk demul ba beneen vague bi di ñëw après septembre ci la aussi di dem xoolal bu demee dem lu toog wax lu neex Sénégal di ko dégg nit ñi di tàccu ñii naan jàmba jalaajoo ñebbe xol yi di féex ngeen toog seeni biiri kër doo leen déggati honorable seen xol yi di takk ngeen di bëgg a dee te doo leen ci mën lenn pour yéen ñi nekk foofu noonu assemblée pour Ousmane Sonko rek may leen faveur bu ndaw boobu rek même bu nekkee benn 5 minutes rek mu war a mën a ñëw taxaw rek ñu ne c'est le premier ministre qu'on attend premier ministre daal di ñëw naan bonsoir cher honorable député je vous salue commencé wax pour ngeen doon ko am